lekk yu sali ay wokk ay dëx man lay la am na gaama ay tere tax man dama am doole jëlal am na kaay waaye li ngay wax dégguma si dara. salaamaaleykum. Aminata yow la yabal. Aminata yow la yabal. waaye ñëwal man sama xaalis maa ko moom sama xaalis man maa ko moom dama bëgg ma may toggal li ma bëgg dama bëgg ay lekk yu sànni koy ay wokk ay dëx man yaa laay lekk ay xooñ amu dinaa la. dégguma li nga wax sama xaalis maa ko moom dama takk sama jabar laa la wax booy sama munin man maa ko moom dama bëgg mu may toggal yi ma bëgg ay wokk ay xooñ laay lekk booy booy li may gisee man fàqmaan laa bàyyi def naa 7 kaso xoola Burkina Faso xoola tërëñ naa fa 6 ans bàyyi man Congo laa jógee dama libéré rek génn ñëw takk ko mu may toggal lu ko neex sama mu ne maa ko moom dégguma li nga wax. Yasmina laa laaj Yasmina. bon père Yasmina mi may laajte fii la dëkk quoi. oh Yasmina dëkku fi booy kuy Yasmina. bon benn xale. loolu marque dàll la. non ki ma wax nit la quoi nit la. Yasmina papa moo ko tuddee Yasmina. Yasmina benn femme la dëkkul fii. père fii la dëkk Yasmina fii la dëkk. da ngay laajte wala. Yasmina dëkku fi. père juumu de jaawale ma kër yi tamit mos naa fi ñëw quoi Yasmina laay parce que yàgg ma dam. ah d'accord ah Yacine je veux dire père Yacine. waaw xam nga sama kàllaama la quoi maa ngi dëkkoon di wax Yasmina voilà Yacine bon sama xarit la rek dama bëgg waxtaan ak moom quoi. maa ngi ñëw bokk classe père. dama fi jaar pour seet rek sama xarit la quoi dama gëj a gis ma ngi xaaral ma jaar pour xool ko quoi. Yacine. naam papa naam. voilà père ki lay wax Yacine moo ngi nii voilà Yacine. papa kii man xaw ma ko de. hey. dama laa xam. man la maas Yacine. ah man xaw ma la fan nga jóge man dama laa xam xaw ma la. ah non man la. non du tout xaw ma la. papa xaw ma ko de. hey Yacine man la maas. xaw ma la. booy xaw ma la. oh yow dofoo ji ne jàpp la da ngay seet nit moom mi ngi nii taxaw nee na xamula yox la. non père c'est que li nga nekk fii daal xam naa quoi moo tax doo ñu may maag moom ñu waxtaan wala ñu jàll. sama këram ay booy dama. ah kon maa ngi jégalu quoi gaaw maa ngi Yacine gaaw maa ngi dem. yaa ngi dem parce que bul dem. waaw mais père garaawul quoi bëggoo moo. oh. mooy looy dee kii di jigéen ngay góor lan nga xëy doy. non père garaawul quoi bàyyi maa ngi dem. boo demee bul dem bul dem oh looy dee
non dama ko doon seet rek suma xarit la quoi dama ko doon xool nii rek. góor gu ñëw ci kër jigéen di ko seet parce que da ngay seet nii pour seet que nii. ah mais parce que suma xarit la. booy waxal dëgg la waxal dëgg. wax ma la dëgg la. non père suma xarit la. ok ba sàgg ma dawaat. yox la. ok docteur Massamba gis nga kii nan ma dama koy seet pour seet que nii rek waaye naan tey xam nga wala booy bankal mbaa ma bankal sa loxo boobu kon booy bu ma juumul kii ngay seet danga ko nopp. ok suma xarit la. waxal dëgg danga ko nopp. waaw mais noonu la wala boog booy yaay saama yow gars dama wax loolu booy man nii may bàyyam te way jur bu ne ñaan nga yàlla nag sa doom dund ba gis ku ko bëgg mu may ko dooma nii rek dama ko nopp aw ma problème boobu ay ngàndam mbaxana yu bleu wala boog doone ma dama ko nopp mu jeex wala boog gars yow tamit booy yow yaay cuune waay man aw ma problème boobu comme nag danga ko nopp ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad aw ma problème boobu pusal li kaay ni yow sa forme tuba yu xaftaan taxaw comme nag danga ko nopp booy doxaan ka man duma maye sama doom si noonu de may bàyyam waaye mooy sëy ki mu bëgg laa koy may doxaan ci boo bàyyi maa ngi ñu jàll ci biir ñu waxtaan booy mën nga bàyyi gi yéen ñaar wala mënuma leen bàyyi naa jur doom di ko bàyyi góor gu seqal waa léegi kon doo may ma wéetam booy boo ma ñaanatee la may yaa ngi dégg ma la doxaanal ki yow waaw mais père loolu sañ nga booy mais loolu da nga mën a nekk nga taxaw booy man nekkuma fi ni nga may gisee nii existé wu ma nekkuma fi jàppal ni vent la nekkuma fi père yow maa ngi lay gis booy nekkuma fi mais père loolu dina difficile quoi booy bu ma la ko waxaatee dinaa la def lu bon man maay maye mais moom mooy bëgg dama la koy may te bëggu la doxaanal ki yow mais yow yaa ngi nekkoo fi quoi. booy may ma jàmm booy wax ak man dama fii nekkuma fi jàppal ni existé wu avamar pré parté doxaanal booy waaw père booy boo ma fi indiwaatee di nga am loola metti torop nekkuma fi d'accord avamar pré yox la bon Yacine comme ni ma la ko doon expliqué la fois passée quoi xam nga man sax boo xoolee genre aw ma tendance bon di ñëw ay këru jaamur wala di xam nga di lakkale genre affaire yooyu quoi mais j'aimerais que maa ngi am nuyu dund quoi parce que xale jigéen ñi bëri nañ fi trop mais man maa la choisir. day fen waaw mais père yow yaa ngi nekk. booy ma fontoon waaw mais père yow yaa ngi nekk. merde nga naan ma père ana ma dama fi nekk waaw loolu nga nekk. booy nekkuma fi man nekkuma fi ngir yàlla ma waxaat la ka waaye léegi nekkatuma fi maa fi nekkoon nekkatuma fi avamar pré yox la voilà xam nga man daal Yacine dama la bëgg daal jàppale quoi xam nga dama bëgg maa yow ñu dund nga jox ma sa bopp ma changé la. amul lu ma lekk waaw mais père bàyyi ma tey ma. wallahi booy boo ma woowaatee ba mu ñëwaat fi danaa la noq nag bu fekkee sànq ba léegi maa ngi la koy bañ a wax ma fonton yaa ngi dégg lu ma la sax ngaam yi nga mel ne doxaanal kii xanaa doo góor waaw mais dañ ciy génn tamit. nekkuma fi ba fi wax naa wala ma si génn nekk fi nekkuma fi avamar pré yox la bon Yacine man damaa bëgg xam nga doon suma gerte caaf quoi bon ma lay xool yi bon defal suma pain quoi Yacine di la xaar ci digg bi del def chocolat del def beurre bon des fois ma ponché la quoi parce que dama pare pour am na ma changer situation quoi ndax xam naa jigéen nga te xam nga lii du sa dund quoi franchement ma bëgg nag nga jox ma chance bu ko defee man ak yow ñu dund bu neex quoi man loolu laa bëgg. mbette dëmb booy koy waxal loolu langage la mer ni nga naan ma fer booy koy def ay gerte caaf dama lay def gerte caaf dama lay def chocolat de la mar boo ko maree mat yooyu nit ak ay noppam taxaw nga naan ko dama lay bër dama lay mar dama
booy yow waaw man père merde booy kii dafa wexaat kii dama ko sang ci géej gi kii sëtu maam Kumba la dama ko sang ci géej gi lenkali ko ci dex gi ni ngay gisee nii xooj naa ko ci teen ñetti fan. loolu langage la. merde li ma lay wax it langage bi ma lay wax mooy kii dama ko sang ci géej gi ci langage bi ma lay wax lenkali ko ci dex gi booy ci langage bi ma lay wax xooj ko ci teen ñetti fan ci langage bi ma lay wax. waaw père man pare naa. doxaan nga ko ba pare. pare naa waaw. booy yow say texte gàtt na de doxaan nga ko nii ba pare nii pare nga booy say texte wóolu nga ko. non nice père. ok waaw nice. sa dialogue lan la yow. man bëgguma waxaanantew ma ak moom yow jàng nga ma sant fu ma jàng laay def seq ma ak moom dara. yow yaa wax loolu la. waaw man maa ko teg sama papa bëggul ma waxaanantew ma. waaw baax na bul insister bul insister. booy taxawal danaa la wax nag lu tuuti te bariwul gis nga boo juumee bu duggaat ci kër gi booy di nga fi daj lu mburu dajul ci fuur booy man dama soxor dama dagg ci ndigg ni nga may gisee nii booy dama sadik booy dama dee booy dama ës booy dama wow booy dama iñaan li nga may gisee nii dama néeg booy xoolal rey naa 12 pas booy dama bon xol booy damay mer booy damay kontaan ba si yàgg ma tisooli ba si yàgg may daw ba si yàgg ma ni tekk ba si yàgg ma la cëbiti ba pare wuyu ma kaay jox ma sa numéro téléphone booy wax naa la demal mais doyul boo demee ba sa kër dama lay woo téléphone waxaat la bul fi ñëwaat ba nga coupé ba mu leer ni la woowuma la ma envoyé waat la message ni la xoolee bul fi ñëwaat jox ma sa numéro te dara ma ne yow jox ma sa numéro téléphone booy 77 bu ma ko joxee noonu du ma ko jàpp 77 waaw 943 ah 43 nga waxoon ne waxaat 44 dama lay nokk ah 43 44 9 booy yaa mën fen numéro bi dafa mat booy yax la boo juumee ba sa tànk bi duggaat fi danaa la def lu metti maa la gën a sadik foofu